gaay ñi yéne ngi seen scène Jazz Pro TV gaay nañ dem nak abonné ji yokku ñu doolé en gis fu vidéo yu am solo vraiment dina doon lu nice hein tay dañ ñi ñew nak ci programme bi amone King Fat Place Wally Balago Sek zuyé ko am nak ay femme brésilienne yu fa ñew dem sol gis ngeen tiolk gi ñu sol hein mais nak ñun ñu yag voyage yi xam nañ né brésilienne non lay solo ñom seen c'est lool déranger wu len du dara ci ñom mais nak Sénégal moy dëkk ba nga xamantene da am ñu bari wax da am ñu bari mëse parti bi ñeu bari wax dañuy xaar Wally def dara ñepp genn wax juste Wally model la boobs model la amna tiaxan yi xamne xejñu ci Wally bu xamone ne soirée bi lolo fay am man gëm na ne du ko jouer parce que model la mais dafa ñom dañ lay bañ bañ da nga xamantene dañuy xaar nga def erreur ñu genn wax waye ku setlu affaire bi xamne Wally Balago Sek yoonu mu neew ko ci promoteur bu teugé lay xam ci jour lay xew ci journée ba ci organisation mom mo koy xam waye artiste bi len rek la am droit pour def ko mom moy ñew woy mom ñu woy rek artiste bi len rek la am droit pour def ko moy ñew woy mais li organisation bi li fi xew yeb promoteur bi mo koy waral lima len doon waxe dimen abonné ci sen di xaar sen vidéo té bayyi jambour mu def musique am nice fami bay bi lo fan lañ nekk ni gën señ ba def kewan gaay gën ngeen ni ni ci ginnaw ni yépp lo lan moy ndëriñu néna li ni bo ñe señ ba def kewan dangal bo mu am sa muy goore ñu walu digeen bo bëgge ans ak yépp señ ba def kewan bo ñëw ci inshallah mu taw ñu la defal xewal ci li yépp ñu lay jaamu ne ci fi ya tu mi ngi parcel aseni unité 14 numéro bi nak ngay bi leg leg ngay gisu ñun fofu fa gaay ñu ñokalet mo